fen dafay baaxoo di bari ci suñu jubee ay élection ak suñu nekkee ci biir guerre ak suñu demee ca géej ga nappi ba ñëw. jox ma média bu amul lu mi jomb amul lu mi rus ma jox la askan wu yegul lu gaal gi di riir. Vous devez comprendre que l'opposition fait partie du système politique. Les gens doivent s'opposer à vous. Les gens doivent s'opposer à vous. C'est ça même le goût de la politique. Wolof Fall TV. soo deful attention journaux yi danañ la bañ loo nit ñi nga xam ne dañ leen a noot dañ leen a tooñ bëgg loola nit ñi nga xam ne ñoom ñooy tooñ ñoom ñooy note. وأمجاد نسطيرها فاهنأ بمجدك بالعلياء يا وطني يا موطني أنت مأوانا وقبلاتنا نفديك بالمال والأولاد والبدن Wolof Fall TV. أماتنا حزما به أمة الإسلام لم تهني بالحزم نار تغذيها جلداته déedéet du dama jàq de pour li nga ma fenal waaye dama am jàqare pour ne duutuma la mën a dëggalati lu paase tey. Wolof Fall TV. bu laaj fenkat bi ne ko lan moo tax nga fen ndax amul werante ne soo ko laajee daf lay tontu beneen fen. Wolof Fall TV. Wolof Fall TV. فالويل والويل askan yi nga xam ne yeewooguñ bu baax a baax mën nañoo xëy rek nekk géttu xar goo xam ne média bu amul lu mi rus amul lu mi jomb moo leen di jiital. Wolof Fall TV. am confiance ci sa bopp mbubum weñ la mu lay aar ci waxi nit yi nga xam ne daf lay blessé. C'est comme si tu ne comprends pas tout ce que je dis. L'argent, c'est pas ça le problème. Alors? Je suis malade et fatigué de vous voir, vous les politiciens, m'utiliser moi pour commettre vos crimes. برؤياته فإنها اشتملت على الأماني من الأيام والفتن. demal ci YouTube nga abonné ci Wolof Fall TV.